xam naa ne dinañ lott lool pour seen raay yi war a joxe sargal te sëriñ bi taamu woon ci Souleymane Tounkara nga ñëw joxal ko tableau bi kon mën nga wàcc ci suuf. ñu tànta teewal fi tey le parrain Abdoulaye Socé bas ngeen ñëw jël tableau bi le parrain Abdoulaye Socé directeur général bu NCA assurance. waaw soxna Gàddu Ndiaye mu ngi noonu di mag ci le DG de Logis monsieur Babacar Ndiaye ñu wax ne aussi monsieur Mamadou Diouf di kawewu ñëw na ci bés bi aussi accompagné d'une forte délégation pour ñëw fekke si bésu sëriñam bésu xaritam sëriñ El Hadj Malick Cissé kaw merci pour votre présence. tableau bi voilà madame Fall Rouguetou Ba honorable député à l'Assemblée nationale Ndeye Awa Dieng moo koy jox tableau bi mu ànd ceeg borom këram Ramdan Fall merci beaucoup macha allah yal na leen jig yàlla bu mu nekk seen mujj édition ñu wax ne aussi Maria dañ koy jëmale préfet département mu jox ko en tant que enseignant modèle liggéey bu retraité te mosul def lu ñaaw ci département bi dañ ko jox préfet comme c'est le l'exécutif départemental mu jox ñu ko Aliou Dabo. voilà merci beaucoup monsieur Aliou Dabo comme li suñu sëriñ wax dafa nekkoon jàngalekat ci Koungheul nekkoon école Mame Mokhtar Penda Sy mu am si lu mu seere ci moom monsieur le préfet te fekku la fi ne Aliou Dabo c'est un enseignant doté d'une clarté d'esprit, d'un jugement droit, du sens des valeurs et de la hiérarchie. Aliou Dabo a toujours été un enseignant modèle et les enseignants élèves yi nga xam ne macha allah ñoom la servir jàngal leen ñoom ñëpp ils ont réussi avec brio moo tax mu ànd ak toute sa famille ànd ak une forte délégation pour ñëw tey sargal ko le doyen Aliou Dabo ki koy jox mooy le préfet du département mi nga xam ne nitu administration la mu xam ne ko kii aussi administration le servir ba retraité ñu koy sargal moo tax ñu ne préfet na ko jox sargalam préfet man nga ko jox ci kaw ah ci kaw c'est bon voilà. li ñuy jox mooy sëñ Mamadou Samba Diallo bu nekkoon poste de santé Arafa dañ gànnawoon te daaw ci heure bi ñoo bokkoon moom bis bi léegi nag ki ko koy jox mooy amital ICP yi Koungheul ak amee ñoom ñëpp ñoo koy jox ak le médecin service de santé de Koungheul ñoo koy jox la famille de feu Samba Diallo. merci suñu doyen Aliou Dabo mi nga xam ne Koungheul jëppiwuñ la ndax servir nga fi ba retraité macha allah te kenn mosu la jëppi moo tax tey El Hadj Malick Cissé sargal la ñu jox ki nga xam ne tey macha allah daaw ci heure bii ñu nag moom ñoo nekkoon ci tente bi mu liggéey département de Koungheul ba yàlla def li mu def kilifa am ne ci tente bi li ko dal ko te keroog ba mu amee Koungheul yëpp naqarlu ko moom li amoon Arafat te fu ñu toll di ko jooy te noppeeguñ muy feu Mamadou Samba Diallo di doomu Ndukumaan waaye demoon ba nekk doomu Bambuk adopté ko ci taxawaayam bu rafet ak liggéeyam ak commune Missirah ak Arafat yëpp tey nag ICP amical ICP yëpp macha allah déplacé wu nañ ñëw bootu seen gannaaw kilifa muy le médecin chef du district sanitaire de Koungheul di suñu frère El Hadj Malick Niang El Hadj Malick wuree lu mu wax ci bëyu feebar dañaan der ba tax danaa ci taxaw tuuti
tey ICP yëpp bu ñu mën a bootu ci gannaaw El Hadj Malick Niang keroog feu Samba Diallo li ko dal ba mu ko dalee ñun ñi dem fekk ko dañ foogoon ne xale bu ndaw leen fekkuñ chef de service kooku bëgg njabootam liggéey ak moom xam lim représenté woon ci moom moo tax keroog ku fekk El Hadj Malick Niang doo ko xàmmee kon liñ mën a xam ci moom mooy liggéey uuf njabootam bëgg njabootam di jub di jubal El Hadj Malick merci encore une fois ci ni nga liggéey ci département bi nga fi ñëwee ba léegi mais ñu koy gërëmee aussi sa soxna leen rek laay jooy ci yow mooy benn soxna bi te ñamu man ñaan leneen ndax soxna Xadi ngi toog kon ñu ñaan Mariama Doucouré famille Samba Diallo yu jógee Kaffrine ànd ak Falilou Ndiéguène ngeen ñëw jël tableau bi médecin chef nga wàcc ak amical ICP yi Mbaare Gisee Wàdd ñoom ñëpp ICP yi nañ ñëw ICP yi yëpp nañ wàcc Silla MDL Silla moom fan yii la takk sax 2V moom jàll na beneen grade xam naa Adama moo ko takkal grade bi El Hadj Adama Camara damay xaar sama nijaay Mamor Camara yow doo takk de. damay xaar Mamor Camara di lat Dieynaba mu ngi nii Dieynaba Diallo voilà Silla MDL Silla ngi noonu tey nag MDL est plus gradé que son médecin chef ndax Silla moom 2V la mais médecin chef am benn V la après clarifier ñu tuuti rek ñu ko xoole après nga tegal 250 nga tegal ñu ko ci loxoom rek nga ko xeer moom voilà sëñ El Hadj Malick mu ne bu ngeen jëlee tableau ba pare ngeen taxaw bu leen dem jox ngeen tableau bi famille feu Samba Diallo ci Mariama Doucouré ak Falilou Ndiéguène mi nga xam ne aussi tey mooy seen mbokk ci Koungheul dalal leen suñu frère Falilou Ndiéguène sëñ El Hadj Malick mu ne bu ngeen paree jël tableau bi ngeen taxaw bu leen dem sëñ El Hadj Malick ICP ñu ne ak la famille de feu Samba Diallo ñu yëkkati enveloppe bu fanweeri junne bi teg ko sa loxo pour dimbale ko ci bés bi xam ne li ngay daj ci bés bi xam ne li nga ci frais lu fi waaye indi da ngay barkeelu waaye mënut a remplacer li nga ci frais te kuy doomu Koungheul xam nga loolu moo tax ICP yi yëkkati ñaar fukki junne famille Samba Diallo teg ci fukki junne muy fanweeri junne ñu barkeeloo ko ci bés bi ndax bés bi ku ci barkeelu rek tiyaabooy kese la. même si poste bu Arafat aussi andi na enveloppe. poste santé bu Arafat aussi indi na enveloppe dugal na ko ci enveloppe bi voilà ñooñu ñooy waa Kaffrine yi famille feu Samba Diallo ki ko joxe mooy le médecin chef du district sanitaire de Koungheul monsieur El Hadj Malick Niang voilà. jërëjëf sant nañu leen bu baax léegi nag tableau bi moom la question ñu koy jox ñu ko def bokk ci ñuy sargal. Mame Latir Sow nekkoon poste urbain 1 médecin chef moo koy jox ñu bëgg ICP yëpp taxaw aussi fekkee ko ak madame Niang ak madame Niang Khady Mbeng boobu aussi amical bi am na lu mu koy wax ak tableau bu ñu koy jox tamit nga introduire Mame Latir boo paree bul dem ndax amical ICP yi am na cadeau bu ñu lay jox ak tableau pour sargale ko encore ci bés bi Mame Latir Sow moo nekkoon ICP poste urbain 1 voilà Mame Latir Sow ICP yaa ngi noonu macha allah ci kaw Babacar ñoom ñëpp tey ñëw neen pour fekkee si bés bi Mame Latir Sow voilà ñu ñaan mu taxaw jël tableau bi ko ICP yi jox ak cadeau yi l'amicale des ICP du département de Koungheul te ki ko jiite muy l'homme de Taïf si je ne me trompe Ismaïla moo ko jël jiite tey délégation bi ICP yëpp ànd ak le SG Mbara Guissé SG syndicat bi pour ñëw fekkee si bés bi mooy cadeau bi ñu jox Mame Latir Sow ak tableau bi maa ngi doon sama waa kër dañ fi ñëwoon. ay frères et sœurs. honorable député El Hadj nga ñëw jox tableau bi
Dior Dieng Ndiaye ki nga xam ne loo ko wax mooy la àdduna amul solo yal na ko yàlla jéggal ak sëñ Fallou mi mu yaakaaroon Modou Sall Dior Dieng Ndiaye ñoom ñoo ñëw ci turu famille feu El Hadj Ndiaye di ko ñaanal yàlla njëggal yàlla xare ko àjjana ndax wëlëre sëriñ bi la woon bés bii mu ne kenn mënu ko ci woon yal na ko yàlla jëggal te tabal ko àjjana yal na ko sëriñ Touba teeru jarbaatu Amadou Gadiaga Amady bés bii da ci doon taxaw taxawaay bu am solo yàlla def tey mu wute ko sëñ bi ne dana ko delloo njukkal rendre ko hommage jox ko tableau ñaanal ko ak njëgal ki ko koy jox Babacar Ndiaye DG Osis yaakaar naa lu boo ko yëgoo boo ko joxee Babacar Ndiaye mu joxe ko yaakaar naa dana sedd xolom waajuram bu jigéen ak Amady Gadiaga ñu ngi fii ñoo koy jël ci turu loxo DG Babacar Ndiaye Souleymane Jimbi Gadiaga wala yal na ko yàlla jéggal te xaral ko àjjana nitam la woon xaritam la woon wëlëreem la woon honorable député Feu Fanta Sall bés bi mas nañ ko tuddee yàlla dogal mu làqu yàlla dogal mu làqu kon nag du ngor kon du ngor ba muy neex ñoom moom la moom la bu faatoo moom la bu faatoo war nañ ko fàttaliku ñaanalaat ko yàlla sama jarbaan Mbombe Sall lañ koy jox jarbaat Mbombe Sall moo koy jël sëñ bi dëgg yaay gor dañuy faral ne gor pire bu ñu di gor la ndax ñu ne ñett yi ba ñeent bi dañu ne ci moom gor pire du fàtte démb gor pire du jàpp bàyyi gor pire du tiit fenn gor pire du ñàkk sàcc ñu jox kàddu gi Adjaratou Socé Diop président du conseil départemental de Koungheul moo koy jox Mbombe Sall loolu laa wax Socé Diop moo koy jox Mbombe Sall madame la présidente du conseil départemental moo koy jox Adjaratou Mbombe Sall Seydi lay fii la ma bàyyee mu dem ko fàtte di ñaanal xalifa may di fi nekkoon yor xilaaf gi mootoon njabooti Maodo si mootoon wala yaa di suñu xayraati Cheikh nenal xalifa may mi fi nekkoon yoroon xilaaf gi mootoon njabooti Maodo si mootoon Mbombe Sall jarbaatam la te wan na ma ne ma suma nijaayam la te wan na ko ne nijaayam la ci côté yëpp nag ci cër ci faale ci bàyyi xel sa nijaay nag bu kontaanee ci yow am na sañ-sañ ne la jërëjëf tableau bi tableau jërëjëf la dañ koy jox monsieur Ndiaye maire Ndiaye moo fi représenté le maire Alioune Badara Ly mu jox ko muy tableau sant ak gërëm nit amul lu may ay waajuram te kaay ma yëlif la tey ma yëlif la moo ko gën tey nga yëlif moom moo ko gën a yomb moo tax te moom nangu nañu yëlif ko kon le maire Ndiaye MDL Mamadou Ndiaye moom it moom moo ñu gën a gradé maag suñu man Ndiaye Lat Camara Lat ba léegi moom it gendarme 1V la ak boutique Babacar Ndiaye aussi xam naa ne danañ ko wàccal kaamil ba xam pour mu takk DV voilà le maire Mamadou Ndiaye mooy jox noonu tableau bi Mbombe Sall tableau delloo njukkal ak sargal ko di jarbaatu sëñ El Hadj Malick Cissé yàgg koo taxaw yàgg koo bàyyi xel merci monsieur le maire Mamadou Ndiaye Mamadou Faye Ndaw jërëjëf itam la wóolëreem la soppeem la dañ jaxasoo ci lu bari di waxtaan ci lu bari kon bés bii am na sañ-sañ ne ko Socé jërëjëf
ci liñ seq jërëjëf ci li am yëpp ak yaakaar gi ak fonk gi ak faale gi madame la présidente madame Seck Aïssatou Diop madame Seck moo koy jox madame la présidente du conseil départemental de Koungheul bi muy nekk DG macha allah ba président du conseil départemental musul ta xam lu bësu El Hadj Malick Cissé madame la présidente merci encore une fois voilà Aïssatou Diop Mame Fatou Dramé premier secrétaire élu du conseil départemental Aïssatou Diop ñu ne soo paree nga taxaw voilà sargal madame Sosi Diop John Aïssatou Diop madame Seck moo ko teg ci loxoom jabari président Samba Ndiaye Seck Aïssatou merci encore une fois merci beaucoup présidente Aïssatou mii mu ne Aïssatou mii sama doomu nijaay la doomu nijaayam la Mouhamadou Lamine moo ko jur Mouhamadou Lamine moo ko meññi soxna Fatou Diop jur ma soxna Fatou Diop meññi ko moom soxna Fatou Diop ak Lamine soxna Fatou Diop ak Lamine ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk ndey ak baay moom rek laa am moom rek la am ku ma bokkal koo bokkal baayam ak suma yaay bokk ndey ak baay baayam ak yaayam bokk ndey ak baay mu suma xarit muy xaritam doyloo ma doyloo ko yaakaar ko déglu ko déglu ma faale ko ñu amoon benn nijaay nag ñamuñ benn nijaay boo xam ne mook suñu yaay bokk ndey ak baay mook seen yaay ñoo bokk ndey ak baay muy Mouhamadou Lamine Diop Mouhamadou Lamine Diop ibnu Alaaji Aline Diop ibnu Alaaji Aline Diop ibnu Mame Babacar ibnu Mame Babacar ibnu Mame Birane ibnu Mame Birane mu làqu kon nag bii kon bii mu jël ko jox ko Aïssatou ñu fàttale ko suñu nijaay ñu fàttale ko seen nijaay ju baax jooju Nafissatou Sow di kenn ci sëñ El Hadj Malick Cissé di jigéenam di xaritam di léppam moo koy jox Aïssatou Diop madame Seck Nafissatou Sow dafa génn sëñ bi Nafi Sow dafa génn soxna Xadi joojo ngi nii moo koy jox Aïssatou Diop madame Seck voilà joojo moo ko jox ci turu waajuram bu jigéen Nafi Sow dafa génn léegi waaye moo waroon joxe tableau bi merci beaucoup Aïssatou kii mu ne seen waajur bu jigéen la mook seen yaay ñoo bokk ndey ak baay ñoom lañ dese woon muy soxna Maymuna Diop bintu Alaaji Aline Diop ku bëggoon baayam bëggoon mbokki baayam yi suñu borom moom ko Adja Ndioba Lum kii bàjjanam la moo koy jox Youssoufa Diop mook Youssou Diop yaayam ak seen yaay ñoo bokk ndey ak baay kii nag man dama ci bokk ndax alma te kii moom meññi Youssou macha allah yal na ko yàlla jéggal te tabal ko àjjana Adja Ndioba Lum moo koy jox suñu frère le chef du protocole Youssoufa Diop Dieng moom it xam naa ne benn V bi mooy collègue bu docteur Niang la c'est bon laal parfum wala voilà merci beaucoup Youssoufa moo koy jëlal Alaaji Moussa Seck Pape Medoune anamu voilà Moussa Seck moo koy jox Pape Medoune Alaaji Moussa wàccal jox ko Pape Medoune Moussa Seck Pape Medoune a ngi nii Alaaji Moussa opérateur économique moo koy jox Pape Medoune Moussa Alaaji Adama Camara Alaaji Adama ne Pape Medoune ko am njëriñ ci dëkk bi ku bàyyi xel askan wi la macha allah ku dëbb mu dëbbale la ndax nga dëbb ñu dëbbale la am na solo te lu fu waay xewle mu bàyyi la xel kon Pape Medoune jërëjëf Diop Anta Seck di seen xarit Cheikh Abdou Fatim moo koy joxe ñëw jël ko mbala maam jaara si Abdou Khadim voilà merci beaucoup ki nga xam ne tey mooy le chef du protocole de la préfecture di suma xarit suma frère Youssoufa Diop moo tax liggéey bi Youssou
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gannaaw ñun ba ñu julee ñëpp ci yàlla ci ba ñu sante yàlla julli ci yonentam bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm suñuy wéjur di leen ñaanal yàlla fa ñu nekk yàlla na leen gënal fi ñu jógee di ñaanal ñii ñu recevoir si fii parce que fi ñu jóge sori na waaye bés bi daf ñu ko jaral ndax suñu rakk Maam Latir Sow sëñ bi li ngeen ko defal tey rëy na trop rëy na ci moom rëy na ci ñun rëy na ci famille bi ñu comme kii ñëpp ñu ñëw fii ci ñoom macha allah excusez-moi voilà ñu ñëw nag pour taxawu ko yokk ko ñaax ñaanal ko yàlla parce que lii ku ñu ko defal tey àddina def la sas ku ñu defal lu mel nii àddina def la sas voilà voilà d'accord waaw mën naa jël voilà ñun nag dañu ñëw ci ndigalu suñu mag ndigalu famille ndigalu suñu mag mi El Hadj Gustave Sow mooy mag ci famille mooy kilifa ci famille bi moo ñu yebal au nom de la famille ma représenté leen ànd ak ñoom di leen gërëm si di leen sant di seede di taxawaat suñu mag ji suñu rakk bi également suñu wax nag dafay jafe parce que tàmmuñu ko ñu jéggul ci loolu waaye daal ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax a baax ñu ngi leen di gërëm sëñ bi di la sant bu baax a baax a baax humilité bi sëñ bi am rek moo ñu jëkk séduire man boog personnellement sëñ bi nga woo ay nit ñu ñëw nga ñëw jël ñëpp yéegal teg ci ay fauteuil toog ci suuf macha allah enseignement boobu lu enseignement bi daal lu ñu war a roy la loolu xëy na am na koo xam ne tey jii peut-être bu doon moom la ñu ko tegal fauteuil waxuma fauteuil xam ne canapé di ko ëpp waaye moom wanewul loolu lépp dafa simple donc wax dëgg yàlla kii moom yal na yàlla dëgëral taxawaayam yal na yàlla dëgëral taxawaayam li ñu defal nag tey Maam Latir xëy na Maam Latir daf ko wane parce que fus ni ci bu fekkoon dafa ñëw nekk ci gox bi yaa fus ci gox bi xëy na kon du ko may li waaye yaram ak tegginam persévérance am humilité moom itamit xëy na may la ko lii donc ma koy wax ko ñaan may en tant que magam di représentant kilifaam yi di ko xamal ni ko fii mu teg tànkam bu ko tegul dina am beneen jéego kon na góorgóorlu àddina sas na ko ay mbokkam sas nañ ko te lii macha allah lañ koy wax yàlla bu ko yàlla na ko waxati voilà mu ngi noonu voilà mu ngi noonu merci beaucoup. lii day ci kay bi mooy cat ci kër gi waaye bëgg alxuraanam moo war a tax ñu jox ko fii mu war a téereem pour jàng waaw xam naa ne bii moom ñu sañoon dañ koy yëkkati solal ko magam yëpp parce que mooy caat ci kër gi ñoo ànd bég si moom kontaan si moom lool di xamal mbooloo mi ne Maam Latir xëy na caat la si famille bi mais dox na fi tey dox boo xam ne yëkkati na ñëpp famille bi bég nañu ndax fii ñu waajur yi tegoon teggeeku fi diine ak yërmande te def ma yaakaar na ne bu ko deful woon
tey yow sëriñ bi doo ko cëral kër yi nga ko cëral ñu la si sant bu baax di ko sant moom it di ko wax ni ko sunu mag yi waxee mu teggi tànkam fi mu ko teg foofu la na gën a góorgóorlu sas nañ la kon nag ñu ngi koy gërëm di gërëmaale soxnam également bi nga xam ne ñoo bokk même corporation bi ñu koy wax ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko encouragé moom tamit kon nag ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. pour le dialogue islamo-chrétien moom it sëñ El Hadj Malick Cissé da koy delloo njukkal décoré ko ndax moom day dund dialogue islamo-chrétien te loolu moo neex préfet ndax préfet laïcité la gëm kon moom moo tax aussi mbub mi tey El Hadj Malick Cissé di ko solal di ko delloo njukkal ci bés bi. Père Marcel merci encore une fois lii jomb la ci Koungheul ndax macha allah ku oyof nga ku yaatu nga ku bëgg doomu aadama nga. ñuy ñaan Rougui Ba ak madame Fall ak Ramdan monsieur Fall ñu ñëw joxe seen enveloppe bi ak montre bi te ko ci loxo sëñ El Hadj Malick Cissé Ram ñu ñëw leen wàcc leen yàgg Rougui Ba enveloppe financière bi ak montre bi dañ koy teg ci loxo sëñ El Hadj Malick Cissé pour dimbale ko ci gan yi. président départemental des Bajonu Gox Adjaratou Khady Ndiaye ànd naag Bajonu Gox yëpp pour ñëw fekkee si bés bi bésu Feu Samba Diallo ak bésu ICP Latir Sow kon Adjaratou Khady Ndiaye merci encore une fois ci li nga ñëw yaag Bajonu Gox yi fekkee bés bi. voilà lii la sëñ El Hadj Malick Cissé décoré tey Père Marcel bi nga xam ne mooy le curé de la paroisse mu solal ko mbubu décoré ko ci bés bi kon kuy dund dialogue islamo-chrétien El Hadj Malick Cissé moo la ci jiitu. kon merci sëñ bi ci li nga defal Père Marcel ci bés bi tey. merci beaucoup vraiment émotion bi rëy na lu ma ci bëgg a wax rek mooy vraiment gërëm imam nekkatul imaamu musulman yi rek waaye imam la ci église bi mu di nit ku baax nit koo xam ne jàng naa ci moom oyof jàng ci moom njub vraiment ma seq ak moom colère boo xam ne sama papa la dem naa ba këram sama kër la même bu ma ko fa fekkul gune yaa nga fa soxnaam moo nga fa vraiment di ñaan yàlla mu mun la fay lii nit ku baax nga ak lu ma munti jàpp man bu dee imam moo soxla moom faw ma ñëw maa ngi woon fale Kumbija ñu am ku ñuy ñaanal ma ne mais imam moo soxla vraiment sama xarit nga nit ku baax nga li nga ma defal yàlla rek moo la ko mun a fay vraiment maa ngi lay gërëm bu baax a baax di nuyu autorité yëpp yu fi nekk vraiment di leen di sant di leen di ñaanal yàlla voilà merci beaucoup. ñi ma taxaw ak moom ay classe lañ ñoom ñëpp ay chrétien lañ ñoom ñëpp ay chrétien lañ waaye suma xarit lañ waaye ay xaritam lañ kii ci suma loxo càmmoñ ci loxo càmmoñam lu bëri dañ koy seq lu bëri dañ koy seq bés bi yàgg na cee ñëw bés bi yàgg na cee ñëw te du jullit waaye xam na ne yàlla moo ñu boole yàlla moo leen boole te dañoo war a jàmmoo te jàmm jooju nag te jàmm jooju moom lay dund ak man moom lay dund ak moom moom la chrétien yi di dund moom la chrétien yi dund moom la l'abbé bii di dund moom la Père Marcel mii di dund le curé de la paroisse loolu nag laa gëm loolu la gëm maa ngi koy ñaanal mu ngi koy ñaanal cadeau bii ñu jox la na la jik nga toog ba nekk cardinal boo nekkee cardinal dina fa ñëw joxal la cadeau bu gën a rëy bii ànd ak suma ñaari xarit yi ànd ak ñaari xaritu chrétien yi ak ñeneen merci sëñ bi jërëjëf Adama Anne ak Alsane Diop ngeen jege si ceer bi ak montre bi sëñ El Hadj Malick Cissé ngeen taxaw def réception bi voilà sëñ bi nga jàkkaarloo kii bi voilà Ramdan Fall mu ngi doon di jox enveloppe financière Rougui Ba ak montre bi ñuy décoré sëñ bi teg ko ci loxoom lii mooy enveloppe bu marraine bi madame Fall ne Rougui Ba ànd ak borom këram di xaritam di genn wàllam Ramdan Fall sant ak gërmande ñeel na leen biige mi nga xam ne tey mooy suñu بيتنا كنت دعاء سنة دعاء سنة نادي سموت خيمة نايا ظلمة خال خديمة يا رجاي
خدعة كبلة خطا زغلة فتر والله ورنو فجح جل نواعي مجاجايب لما صايب داري مجغاري بير خساري دار مشواري دار واعي خشمه فادا ما يتفادا لشمه فادا نداي ما مرق ما كسب سيدنا محمد دوت خما قالكو لو مرق لو جاي لو جاي شكل مكلم دبم يسلم رياسم كنا صار زرا خير فار يجمع دار سعي جينا راينا في دار سعي في دار سعي خلاص فقط مين عصا بسم الله بتراي اكرم ربي عصا ديكو لا لا مراي لا مراي سبب يسوي يبيتني وديني ربي سلميني معلميني فقرني نكح ما دالاي ما دالا أبداً جلاله أبداً جلاله نسكت خميسة يوم نطير سيدنا خاي وصار فيه وماله وسيره بعد خاي قرب ليلة قصاب ليلة قرب سيلة مديري أولو سقاي أصل كماله فخر جاله جاسماري وجاله منا جماله يطاله في سماي أكيم بعالي أمي يعي رجال اسمه شاي نمر نسيمه نمر كريمه نمر مقيمه راساي كفر الخيوري ما الخيوري مكتوب بدانا ساي بهديوري ما الخيوري بقصوري رجل سالوك داي بانا جاي إنا زباي كل مساي سلاك ستة بما ستة Atibatu mati say jon benn weeri Serigne Touba da juluk sopp Serigne Touba di ko taxaw magal ko jon benn weeri Serigne Touba da juluk jon benn weeri Serigne Touba da tagg ku mu tagg Seydina Muhammad salatu sitta bi ma sitta da di mati say alayhi sallallahu dama jalla fa kullu fi nasqiyayi jërë ngeen jëf ku ko fi wuutu tey muy rakkam bi ci moom rek te du ko rek Bassirou Socé kàddu gi mi ngi noonu. ay taala wa barakaatu ginnaaw bu ñu nuyoo imam ratib ak le curé ñu ngi nuyu sëñ bi di nuyu préfet di nuyu les deux honorables députés El Hadj Gueye et Ndeye Awa Dieng di nuyu la présidente du conseil départemental di nuyu le directeur général de l'OSIS waaye di nuyu aussi le maire ak bépp kilifa bu fi teew di beral nuyoo jigéen ñi fi nekk xam naa ne damay présenter délégation bi ñu àndal waaye kaddu gi dama koy bàyyee sama yaay Khady Ndiaye ndax man comme taalibe laa ci kër gi damay lottu ci jël kaddu bi ñu comprendre ko noonu ñun fii lañ bokk donc damay présenter délégation bi ñu àndal waaye jox kaddu gi suñu yaay Khady Ndiaye délégation bi ñu ngi àndal ci délégation bi suñu nijaay Malick Ndiaye moom moo jiite délégation bi ñu ngi àndal Amady Gadiaga moom aussi suñu jiite délégation bi ci la bokk di xarit ci Abdoulaye Socé moom sax moo waroon jël kàddu gi waaye comme daf ñu ko jox mënuñ ko ñàkk a bañ a jël ñu ngi
ànd ak aussi Pape Medoune Seck ci délégation bi ànd nañ aussi ak le directeur général de l'OSIS monsieur Babacar Ndiaye ànd ak les 2 honorables députés Ndeye Awa Dieng ak El Hadj Gueye ànd ak sunu yaay comme ni ma ko waxee woon léegi Khadijatou Ndiaye ñu ngi àndal Aïssatou Diop di soxna si sunu mag président Samba Ndiaye Seck di ànd ak sunu rak Julli Ndiog Julli Seck ànd ak sunu mag Ndey Soose ñu ngi ànd ak Mariama Ndiaye ànd ak soxna Soose ànd ak El Hadj Malick Thiam Dramé Thiam ànd ak Bokar Fall ànd ak Ablaye Seck ànd ak Seynabou Ndiaye Gadda di sunu mag ànd ak Mamour Thiam ànd ak Ndeye Awa Wade ñu ngi ànd ak ci délégation bi aussi ak Malick Sall mi nga xam ne moo jiite magi Pastef département Koungheul ànd nañ aussi ak As Baba Ndiaye ànd ak El Hadj Babou Gueye waaye ànd aussi ak Aliou Koulibaly dañ doon présenter délégation bi rek délégation bi ñu àndal waaye kaddu gi dañ ko bëgg a bàyyi ak sunu yaay Khadijatou Ndiaye. maaleykum mbooloo mi maa leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam man la Khadijatou Ndiaye di yaay Abdoulaye Socé mi nga xam ne moom lañ cëralee bés bi bés bi nag di nekk lu ñu ñor ngeen tuddee ko nag ku ko jar Abdoulaye Socé sama doom la sama xarit la sama lépp la ndax nag dañ ne nit ki suñ ne ndax baax na ñu ne ndax mbokk yaa ko wax waaye ñun mbokk yi ñoo ne Ablaye ku baax la moo tax mu jaral ñu ñëw toog fii ànd ak xale yi ñëw teewal si ko fi teewal ko fi nag ci fu ñu neex fu ñu ko war a teewal loo xam ne ca maam ya la sax ba léegi ndax nag buñ ne sëtub Alaaji Aline Diop moo tuddee sëtub Tafsir Sam Ndiaye bés muy bésu sang bu tedd bi dañ ciy kontaan lool ndax kat maamam ak maamam la woon man mii di wax maami Alaaji Malick Cissé mii moo ma may wirde Tidiane may xale bu tuuti ndax suma papa def ne dafa bëgg doomam yëpp mu teel leen a dugal ci tarixa Tidiane saa yuñ mëtee wirde ñu fekki ko ma dem ba war a jël wirde pour continuer liggéey bi ñëw ci sëñ Moustapha Diop fi ma fekk waa kër Alaaji Aline Diop xale bu ci gën a ndaw sax dama lay jox cër ñoom xam na ci ndax sumay sëriñ lañ kon suñu bésu sëriñ lañ jël ba pare jagleel ko Abdoulaye Socé ki ko jagleel nag du tey moo tax toog bañ na Abdoulaye Socé directeur général la mu tuddee ko déedéet dañoo yàgg bu Ablaye mos a jàngi wàcc fii ku koy seet fii nga koy seet si ci kër ci Alaaji Xàcca fii fuñ mos a toll ne ana Ablaye ñu ne kon mu ngi kër Alaaji Xàcca ñoom groupe bi fii kii lim ñëpp Mamadou Lamine Seck mu ngi ci ànd ak ñoom ñëpp di gërëm nag xale yi nga xam ne man maay seen rakki yaay ñu teg ma place seen yaay sax mosut a defal boppam dara sama mag sama xarit waaye day wax ne lu ñuy def mu ne joxal Khady Ndiaye yaay def yaay wax ñoom it gisatuñ seen yaay rek Fatou Ndiaye naqar la fi bàyyi waaye bàyyi fi gàcce xale yi nag teg ma ci kaw lu ñuy def rek jiital ma ne ma defal waxal Ablaye nag nee na Alaaji Xàcca mu ngi lay sant di la gërëm ndax tuddee nga ko lu ko neex ndax ku xam Ablaye xam ne ku am diina la ku bëgg mbiri lislaam la bëggul ci foo dara bëggul ci yeneen dara dafa dem nag Côte d'Ivoire benn mission moo tax mais ko noonu moom mooy ñëw tey teewal ci boppam moom moo ko gënaloon mu ñëwal boppam waaye ba tey ku yónni sa yaay yónni say rakk ak say xarit ak say mag foog naa xam nga ne bés bi rëy na ci ñun lool ñu leen di gërëm nag di leen sant bu baax a baax nag préfet ñu ngi lay nuyu yow lañ waroon njëkkee di nuyu Socé Diop sama xarit dencal naa ko fii ci saak bi xam na moom di nuyu sëñ Moustapha Diop sama sëriñ di nuyu képp ku fi toog waaye di beral nag sama patron nuyoo muy Alaaji Malick Niang ndax nag ñun ci santé lañ bokk ñu am ci beneen cër sax muy Mamadou Samba Diallo xam ne bu du tool li sax war nañoo ñëw teew ngir kooku ndax ay bàjjenu gox lañ moom it mu cëralee ko kon Alaaji Malick daal bésam bi dafa ala dawme bu baax tuddee ko it suñu doom Rugi Ba muy suñu doom di suñu goro di suñu lépp maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax
kontaan mënul passé kontaan ne konoon ñu ne ñun lii suñu kontaan sax ëpp na lii ndax kiñ ko defal kontaan na lool fu mu nekk léeg-léeg mu def vocal léeg-léeg mu wote yaay pare ngeen dem leen nangam kontaan na daal nee na luñ ko mos a tuddee bëri na demee Ablaye Socé nee na ku koy tuddee dara bu dee mbiri njàng mi neex na ko mbiri diina yi neex na ko waaye am na yeneen façon sax yoo xam ne bu doon moom xëy na bu la mënta yónnee ñàkk a yónnee dara dina ko def waaye yii daal moo ko ñor njàng mi wér-gi-yaram ak tantal Rasulullah nag dara raw ko te di leen gërëm bu baax. bisimilahi rahmaani rahim maa ngi sant di gërëm mbooloo mi di sant El Hadj Fatou Cissé te lépp mun naa ne cant bee gërëm gi yëpp moom moo ko waral moom mi nga xamante ni moo jël bés bu toll ni bésu nabi tuddee ma ko dama cee kontaan awmul ma koy fay mais nag maa ngi jiital tamit ci cant bi sama borom kër di Ramdan Fall mënoon nañoo indi enveloppe indil ma lettre ne yow la ñu marraine ma oo ko wax ko mu ne ma tegal ci suuf mais ba ma ko waxee daf cee kontaan moom tam ànd ceeg man lépp lu ma ci mën suba ba ngoon jot moom loxoom mu ngi ci donc maa ngi jiital cant ak gërëm waaw wax bi ci mbooloo sax mënuma ko waaw damay brosser nii rek mais damay bàyyi kàddu gi parce que mënuma tëb rek ne jox ko sama rakk mais damay brosser nii rek bàyyi kàddu gi sama rakk Adama Anne mu ñëw eggali wax ji. Merci beaucoup mbooloo mi bi ñu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi gërëm su ñaari waajur yi jiitu ak ñañ fa fekk ñëpp yàlla jégal leen tàbbal leen àjjana ñu ngi nuyu borom dëkk bi ndax waxtaan na neex borom kër le premier magistrat de la ville de Koungheul le maire Alioune Badara Ly représenté par son premier adjoint et tout le cabinet monsieur Mamadou Ndiaye nuyu ki nga xam ne tey comme ni ko suma frère waxee Youssoufa Diop mooy l'exécutif départemental représenter le président de la République représenter le premier ministre Ousmane Sonko mais représenter le ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique maître Bamba Cissé mais représenter le gouverneur de région Serigne Babacar Kane. Préfet, nous vous sommes très reconnaissants de par votre engagement et votre dévouement à l'endroit des chefs religieux. Vous avez toujours prêté une oreille attentive aux chefs religieux et vous l'avez toujours montré. Et la cérémonie d'aujourd'hui en est une parfaite illustration. Préfet, merci encore une fois. De remercier les élus, sous tante la présidente du conseil départemental de Koungheul, qui nous a rejoint tout à l'heure. Machallah dafa amoon dog-dog waaye bi mu paree li muy def fekk nañu ci tante bi. Madame la présidente, merci encore une fois d'être présente avec une forte délégation. Remercier les honorables députés à l'Assemblée nationale, son frère El Hadji Gueye, président de la commission éducation, loisirs et sport au niveau de l'Assemblée nationale. Vous avez un calendrier, machallah, très surchargé, mais cela n'empêche, vous avez tenu à être là, avec votre sœur, notre sœur, l'honorable député Ndeye Awa Dieng. Merci encore une fois. Remercier encore une fois le DG de Logis, maire Ndiaye wax na ko léegi, monsieur Babacar Ndiaye, qui est un digne fils de Koungheul te macha allah fu Koungheul xewlee lu baax buñ gëstoo gisoo kon Babacar merci encore une fois ci sa nomination bi rëccuwuñ li président daal bi jëlee woon décret nommé la ngay doomu Koungheul waaye remercier le parrain comme ni ko suñ tante waxee Adjaratou Khady Ndiaye muy Ablaye Socé te ba Socé wax léegi présenté délégation bi te suñ tante Khady Ndiaye wax ci turam Ablaye il n'est pas un terrain inconnu ndax booy ñëw ci nit nekk ndongo daaraam nekk taalibeem ba bés bi mel ni am mu jël bés bi dippee la ko dama ne sëñ El Hadji Malick Cissé macha allah li nga def rafet na waaye remercier nag ki nga xam ne tey suñ taxawee fii moo ko waral ndax dafa nekk collègue si ñun nekk sœur ci ñun tey ñun ñëpp këram leen yendu moo ñu ko ji su meloon neneen duñu gis te kon duñ fa yendu le proviseur du lycée El Hadji Ibrahima Ba est là ici présent Cheikh Amadou Bamba Fall di kilifaam su ko kilifaam jëppi woon su xewlee du déplacé wu taal otoom ànd ak tout le personnel administratif du lycée Mame Cheikh Fall le chargé des examens et concours est là
Yaay Diallo Gueye comptable des matières madame Si Dabatal Suzanne Sarr ñoom ñëpp déplacé wu neen tey pour ñëw ànd ak moom parce que Rougui loolu la ji lycée El Hadji Ibrahima Ba mais nag di gërëm ki waral mbaboor mi te Rougui wax na ko léegi wolof day faral di wax ne doolee kumba samba waaye xelam samba kumba doolee kumba samba mais xelam samba kumba madame Fa Rougui Ba lu man tey borom këram ngay toog ci wetam moo tax ñu tuddee la bés sa jëkkër nekk Espagne waroon ñëw woor si weeru koor mu dagg weeru koor wi wàcc barki démb aéroport ñëw Koungheul dama ne loolu ku mu doyul dara doo doy Ramdan merci encore une fois li nga def am na fu mu toll si ñun ñuy liggéey ak Rougui li nga def am na fu mu toll ci famille Rougui waaye li nga def am na fu mu toll ci sëñ El Hadji Malick Cissé mi nga xam ne moo ko tuddee bés bi Rougui wax na ko léegi su la owoon téléphone ne la bés bi dañ ma ko tuddee nga ne ko noo tegal ci suuf man taluma yooyu su may nekk Espagne di wut pour indil leen du pour loolu mais macha allah nga rafetal lépp dagg bie ñëw ànd ak moom toog ci tànt bi dama ne kon Ramdan lu ñuy njàggate yaay njàgg kontaan nañ ci yow bu baax ñun lycée El Hadji Ibrahima Ba kontaan nañ ñuy ay collègue am mais yow mi nga xam ne tey ñun ñëpp ci yow leen bootu nga jiite délégation bi ñëw si yow leen gën a kontaan ndax lépp yaa ko waral gërëm neen la bu baax sant neen la sëñ El Hadji Malick li nga defal Rougui rëy na c'est une femme modèle c'est une femme exemplaire waxuñ ko pour chanter ses éloges mais ku doomu Koungheul li nga ko xamee mooy yar ak teggin ak teey ak fonk liggéeyam man de macha allah ñi njëkk a teel a xëy lycée El Hadji Ba ci lay bokk mais foo gëstoo gis ko muy yegg si kon kooku daam exemplaire mënu ko weesu ñu génn ci nekk ci semaine soxna Mame Diarra Bousso pare guñ ci semaine bi nga jël bés bi tuddee ko soxna dama ne kon dippee nga tey bés bi soxna Mame Diarra Bousso waaye dippee nga ko Rougui Ba kon bés bi tombé waral ay gaaf en tout cas sëñ El Hadji Malick ñu ngi lay gërëm di la sant ci turu famille Rougui Ba di la gërëm di la sant ci turu collègue Rougui Ba te ki ko jiite tey mu suñ proviseur Cheikh Amadou Bamba Fall moom bu toogee ñun amuñ kaddu quand le proviseur est là et le préfet nous on disparaît parce que protocole loolu la waaj mais bu ñu joxee instruction ne nen wax dañuy wax lottu nañ ci lool pour sànni ay kaddu waaye moom mii kilifa tey moo waroon wax ci turu Rougui wax ci turu administration bi wax lim nekk ak moom seedal ko ay ngërmande waaye yàgg ne nag moom mu sant ñu ko ne ñu nañ ko gërëmal Rougui ci kanam borom këram ak kanami mbokkam en tout cas kaddu yi j'ai été un peu long mais il le fallait xaw na guddi waaye dafa fekk ne ki sa si yow am cofeel ci yow ne la waxal ma soo waxul boo ñibbee feebar ndax danaa faral di ne kuy naan ngelaw cakrit loo romb kuy wax àllab neen nekk jàngalekat servir 30 ans l'administration soo ñëwee ci bés bi macha allah te waxoo soo ñibbee feebar alaaji yàlla nañu yàlla aar yàlla nañu yàlla muccal yàlla ku mu aar nga mucc ku mu suturaal kenn du la yab ku mu aar nga mucc ku mu suturaal kenn du la yab ku ñu xaar yàlla na xaddi sa bés bi yàlla na bu mu nekk mujj bés 2013 2026 13 ans yàlla nañ ko fête 50 ans jëm téeméeri at tewe nañ ko ren yàlla na ko tewe na gën déwén te ñooy daxal ñu ren yàlla may ñu fanu gudd ak wér-gu-yaram mucc ak muccule musul ñu ci musibe ak balaa ci at mi gàtt fan ak déggu ñaaw ku ñu xaar yàlla na xaddi monsieur le préfet teew nga fi tey le 31 janvier 2026 ñu bëgg édition bii di ñëw ñu invité la si nga ñëw fekkee ko en tant que gouverneur de région yàlla am na ko mën na ko yàlla ko defal njaay merci beaucoup. mi yëpp ngeen baal ma ci nuyoo yi ma bañ a lim bu ma limee day gudd nuyu ñëpp daal ci turu préfet parce que moo ñu ëmb ñun ñëpp ngeen baal ma gërëm ñi ma àndal mënuma leen présenter bari na mais ànd naa fi samay xarit ànd naa fi ak samay doom samay jarbaat et surtout samay xalifa muy El Hadji Bambou Cissé moom mooy xalifa ñun suñ famille bépp soose boo dégg mu sant Cissé Kijera Daabo ak yeneen moom mooy sun xalif mu ngi fii di sama nijaay bokk ak sama yaay ndey ak baay maa ngi ànd ak aussi sama mag boo xam ne man maa topp ci moom di sama xarit ñu naan ko Lamine Daabo et ngeen baal ma Alaaji Xàcca du ma sori ci moom parce que Alaaji Xàcca ku bëgg a wax Alaaji Xàcca bëri na ñoo xam ne
yaakaar nañ ne xam nañ Alaaji Xàcca mais xamuñ ko donc pour gàttal Alaaji Xàcca merci Alaaji Xàcca du topp nit ndek dara Alaaji Xàcca ñim rakkam yi sax même doomam yi ñi nga xam ne war nañ ko wax papa daf leen jox cër te Afrique ñu ngi ciy wax lu nekk woykat bi wax na ko fi léegi di wax xam nga li gàtt-gàtt Sénégal buñ buggee développé wu Afrique buñ buggee développé wu nañ def la maam ya doon def rakk topp mag doom topp baay bul seet ne baax na bum seet ne lu mu wax fii la jëm wala faa la jëm parce que nangu ndigal lu metti la loolu buñ ko defoon dina neex man nag du ma sori ci wax lu dul ne la merci Alaaji Xàcca ñu bari man de wax dëgg yàlla dama ci jaaree riche dépensé wu ma ci de préfet fi ma toll nii alhamdulilah rabbil alamin chaque fois sama njaboot dañ may jox dañ may def mais bi yoon dafa yaatu sama goro yi kenn desu moo tax Alaaji merci beaucoup man enrichiruma la mais yaa ma enrichir. teew nga fi ñu ngi lay nuyu ki sa tur ak ki sa sant di la wax asalaamu aleyna wa aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñaan yàlla fépp fi waay jógee ak fu mu mën a doon fa nga tànk ya nga deqee sa kër ba egsi fii yàlla na ko yàlla def tànku njéggal tànk yi fi war a jógee war a dellu sa kër yàlla na ko yàlla def tànki faju aajo di am contentement boo xam ne dafa am fu mu commencé te amul fu mu yem di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk muy autorité côté religieux ak côté islamique ak côté bi nga xam ne ñoo ŋànk côté nguur gi lu yenent bi ni man lam yaskur naas laa yaskur laa gërëm googu yëpp nag ñu nga xam ni ñu ngi koy teg ci ñi nga xam ni ñooy contestant classe 88 3 ki leen jiite di Alaaji Demba Jawde mii toog ci sama wet mooy sunu président may wax nag ci kàddoom di ñaan yàlla na fi lii sax ci barke borom bis bi nga xam ni moo tax ñu daje fii parce que li fi xew lépp ak liñ fi gis lépp lu rafet la man nag li ci gën a sedd sama xol li yàlla wax ci alxuraan ni fa aslihuu zaata baynakum rafetal leen jëme seen diggante te yàlla moo wax ci alxuraan ni inna allaaha yuhibbul muhsiniina yàlla daa bëgg koy rafetal bi weesuwul ñi nga xam ni kiire bi la di jàngu bi Alaaji Maalik tey jii sagal leen sagal boobu mu def contingent bi nga xam ni la classe 88 3 Maxime ñëw ak ànd ak Léonard ak sunu soxna ñu ñëw jëlante joxalante ay loo xam ni lu sax la ci xol muy lan cadeau boo xam dañ ko joxante loolu mooy li yàlla ni fa aslihuu zaata baynakum rafetal la jëme seen diggante kàddu yi nag mënoon naa gën a bari lool waaye guddi na mbooloo mi bari na ba pare temps bi xat ngërëmal yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def bi barakati qur'aanu karim aajo bu fi waaye am daal yàlla xam na ko mën na ko yàlla mi saafara yàlla na ko yàlla saafara mënoon nañoo guddal wax ja nag lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci man mii la in uriidu illal islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illaa billaah wa salaamu aleykum wa rahmatullah وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما هذا مطلب الشفاء في توسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم حمدا لمنزل لنا وناهي ومنزل الشفاء والدوايا والدواء
جبرا بلا مؤن وفاز بالغرام محمد طبيبنا الأكريم أزكى سلام ربنا الكريم والآل وصحبه سبيل الله ما تنشر السلام للزواج وساوى إني يوم سوء أو جاي مبتقن أنا مجيب داي وأسكي إلى إمامنا الدرم خلصني أتا على المغلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فضلنا بجاي خير عالمين الأكرم ثم بإذن رمضان الأسماء الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم افرسنا ولا تقبل منا ومن إيمانا وتجاوزنا وأنزلا يا ربنا خير اليوم مكان ما نخاف من سوء الدار وأبلنا آداب والمزايا وكفرنا آفات ورزايا وأبلنا إسالتات وكفرنا كسال الأوقات يا بر يا لطيف يا محافظ يا من له أمر الورى يا سافر يا بر يا لطيف يا مولاي يا من له امر الورى يا سامي انزل فيك مكان الداعي ولا تعاملنا بالابتلاء وانزلنا في مكان النور وانزل الخير مكان الصلاه وانزل العلم مكان الجود وانزل الجود مكان القرآن وانزل الخلا مكان الفقر وانزل الشكر مكان القرآن واسل جميع المسلمين عاجلا ثم قيم خوفا وحسنا عاجلا والنجد والعافي والتوب ولا تواخذ بكفر سبيل فإنه لا سوف يأهل بخبر سكوا بك وإنهم أقدانهم لا تقدروا على بلائك للنفي سوى قلوبهم ليسوا تميل أبدا قلوبهم ليسوا تميل أبدا إلى أشواك من هنا إلى الغداء لكن لما تلصص جواري أفلح أمني أخبر القبائل فلا تواخصوا بما لا ينقصوا ولهم أبي لسي لا ينقصوا يا الله يا مخالف القلوب قل قلوبنا عن القلوب قلوبنا عن العيوب واهدنا بكل مسلم ونجنا من سر كل مجرم واجعل جميع المسلمين ترى لنا خلافا فترى واجعل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم ابهم غدا واجعل جميع المسلمين في الرخاء والمسلمات باستيادهم تقى واجعل جميع العلماء العاملين واجعل جميع العاملين المخلصين واجعل جميع المخلصين السائلين واجعل جميع السائلين الناصرين واجعل جميع الناصرين الصادقين واجعل جميع الصادقين العايشين واهدنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة يفعل لا يعلم نيكفال كفالوا لا تفعلوا من الكفال اللهم صل وسلم سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والحمد لله لا إله إلا سيقنا ما موسنا والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله
si la ilaha illallah kuy seen maam rasulillah la ilaha illallah dama doon nuyu sama sëriñ yi dama doon nuyu sama sëriñ subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah xaray si ngeen xayru naasi la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah alhamdulillah la ilaha illallah so yebo baña waleeti lambi waa Fass kenn tëggaale wula yow sëriñ nga doomaas jërë ngeen jëf